أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي نحييكم تحية الإسلام وقل لي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi ñaanal xalifa général yépp suñu borom guddal seen fenn wéral seen cër di ñaan bu baax a baax réew mi di Sénégal nag suñu borom tegg fi mbas mi ak réew yépp barke alquranul karim yéen a ko doon laaj nag dikk na muy émission bu am solo émission bu mag émission boo xam ne insha allah rabbi képp kun ci dalal lépp loo ci jàllale rek insha allah suñu borom dana ko jàllale émission boobu nag mooy émission fajum cosaan bu ñu waxee fajum cosaan nag mooy képp koo xam ne da ngay yëngu ci wàllum faj moo xam rab moo xam da ngay listixaar moo xam da ngay seeta petaaw moo xam da ngay seeta ndox moo xam ne ak lépp loo mën a seeta rek insha allah rabbi émission bi yaa ko tax a jug émission bi nag nekk émission boo xam ne bu bees la boo xam ne indi nañ ko ci site bu mag bii di tudd alhamdulillahi TV képp ku bëgg nag ñu dalal la ci émission bi nag da ngay jël ci numéro yooyu nag tàpp ci suuf te mooy 77 469 14 25 76 022 88 75 incha allah seen émission fajum cosaan moo nekk noonu képp ku bëgg ñu dalal nag da ngay jël numéro yooyu rek incha allah moo xam da ngaa génn produit bu bees bëgg ku la ko jàllaleel moo xam da ngay yëngu ci wàllum faj bëgg ku la ko jàllaleel moo xam da ngay moo bépp médecine bu mu mën a doon moo xam traditionnel moo xam tamit beneen faj nga xam ni bokkut ak faju sëriñ si képp ku bëgg ñu jàllaleel la rek incha allah dana la ko jàllaleel ci jàllale bu am solo kon loolu la leen indiloon ci seen site bu mag boobu muy alhamdulillahi TV wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.